sama gars yi di leen nuyu di leen ziar di leen indilaat beneen vidéo man la Kebe Lifts ñu gën ma xam man la Kebe ñu gën ma xam ci Kebe Lifts sama tur ngeen gis ma si wala ngeen xam ma ci Instagram bi si TikTok bi si YouTube bi mën naa am sa xarit moo la indi fii moo la seen vidéo bi partagé ko ngeen di ko gis si WhatsApp wala feneen fu mel noonu waaye man maay Kebe Lifts di leen ziar bu baax bu fekkee ne ku bees nga sama channel nga bës subscribe nga abonné ci sama vidéo yi chaque semaine maa ngi dugal vidéo ci YouTube di dugal ay shorts di dugal vidéo si TikTok ak Instagram kon ngeen dem follow foofu ngeen abonné ci fii ndax su ma dugalee vidéo yi ngeen gis ko tey ñu ngi bëgg a liggéey biceps triceps ak delts loolu lañ bëgg a liggéey mais tey teelu ñëw saal ñoo guddee ñëw kon li ñuy def mooy comme que barki démb liggéey naa delts damay commencé biceps ak triceps su ma amee jot liggéey delts ma liggéey delts mais biceps ak triceps la ñuy prioritize def loolu ba pare soog di def leneen su na amee temps rek comme que salle bi yenn saa yi da ngay liggéey tuuti rek gars yi bëgg ko tëj fu nekk nii 10 heures la ñuy tëj damay ñëw ay 8 heures yooyu 8h30 kon su ma gaawee rek danaa mën a def li may def lépp mais yenn saa yi ma gis ay xarit yoo xam ne da ngay bëgg a wax ak ñoom jàmmanteeg ñoom xool ci li ñu nekk kon loolu su xewee rek ni ñuy def biceps ak triceps dem kon sama gars yi ñu dem entraîner ngeen seetaan vidéo yi mu nekk education pour yéen education pour ñun boo amee xarit boo xam ne dafa bëgg a entraîner bëgg loxo yi gën a diis ndax ñun ñëpp physique bu nice la ñuy bëgg physique bu baax nga send ko vidéo bi partagé ko ñoom tamit ñu mën ci gis seen bopp ku ñu dem entraîner. fii again boo fii liggéey na nga fexe ba sa loxo yi nga dugal ko léegi su may def fii dama commencé génne maanaam dugal sama loxo yi nii mais génne sama elbow bi génne ko tuuti mooy fii nii moom laa koy gën a yëg xam nga choc bu bees la rek maa ko commencé def nii di gën a yëg sama loxo yi xam naa sa loxo yi lu muy gën a màgg ngay gën a am jafe-jafe di yëg sa loxo yi so il faut ngay changer exercice ni nga koy defee so su ma defee nii ba sama loxo yi kii nii mais génne sama kii bi mu yéegee noonu on comprend so nga dugg génne sa elbow di yëg xam nga koy defee ni same time ñaari yëpp ñu bokk même motion boo koy defee xam nga bu benn yéeg benn di wàcc mais same thing bu fekkee ne da nga bëgg a work unilaterally waaye koo xam ne dafa am problème benn loxo bi moo ëpp beneen loxo bi boobu nag mën nga commencer def benn mën nga utiliser yeneen handle yu bokkut ak bi may utiliser nii te gën a garaaw mooy exercice bi dama ko fàtte woon complètement dama ko bàyyi woon te bii moom like su ma koy def one set rek su ma ko defee sama biceps yi commencé jeex soo bëggee yu diis yi moom del def bi beneen moom mais bi mu mujjee def noonu ci sama left bi sama gauche bi laa gën a yëg ci sama droite so il faut nga jéem a am équilibrium boo xam ne boo koy def benn loxo bi du ëpp li muy jël ci beneen loxo bi surtout yenn saa yi boo koy def da ngay weng yenn saa yi sa position sa tànk yi ni nga amee sa position so da ngay fexe ba am équilibrium bu baax xam ne boo koy def fii li muy jël la fii di jël loolu moom boo ko mënut ngay def unilateral exercice mooy gën mooy exercice yoo xam ne benn par benn
dañuy defaat beneen set saa sama loxo yi dafa mel dañ koy jam rek bi ñu téye ci biir fi mu nekk nii moom benn set moo ñu dese fii après dañuy def seated curls mooy bi ngay toog incline bench bi tuuti soog di yéeg so ñu def one last set fii sama gars yi tournée dafa am ko ma doon waxtaanal au tolloog 30 minutes yenn saa yi su ma demee mënumaa dem mooy changer position loxo bi su ma doon def nii changer def nii xool ba xam danaa mën a dem fenn su ma mënul nag may soog di bàyyi waaye sama gars yi ñu def suñu last set waaye fii la ñu commencé triceps mais il faut ñu yokk poids bi damay essayer nii rek xool ma xam na mu fa demee waaye we're good. Exercise bi it's great bëri na ñoo xam ne bu ñu koy def flat bench la ñuy utiliser mooy lii dañ koy wàcc ba ci suuf mooy wax leen dara nga yégal ko tuuti di def nii moo gën a gaaw fuuf
si boo ko wàccee ba ci suuf di yéegal sa loxo ndax fii nga gën a mën a liggéey long head bi mën nga laalaale sax fii tuuti mais boo ko wàccee ba ci suuf doo am balance sa équilibrium du demee noonu so yéegalal bench bi tuuti jël weñ bu mel nii boo xam ne man am na foo mën a jàpp sa loxo yi nga yéegal ko ba si kaw nga yéeg may tëndakul nag di pousse sa loxo bi fii muy wàcc mais boo defee nii yow fii rek téye ko nii di yéegal lii rek that's it. So they should have chalk here. Technically, there's like a rule somewhere that says please. Yeah, against the law. Yeah, I think I saw it somewhere. But yeah, well, it's like saying no weight belts. Yeah, right, yeah. Or don't sweat. It's weird. Yeah. mu gars yi dañuy wax naan lu waay liggéeyul rek xam nga doo ko am loolu ci salle bi rek nga koy gisee moom nga koy gën a gisee ci feneen foo mën a dem fii ngay gis nit ñu bokkul nit ñoo xam ne am nit ñu weex am nit ñu ñuul am góor jigéen ñu njool ñu gàtt mais koo gis xool ko rek da nga xam ne kii benn mi ngi liggéey mi ngi entraîné bu baax dinaa ba mu commencé ba léegi wala liggéey bu baax xam nga liggéey bi day feeñ ci yow feeñ goo xamante ni ku ko gis da koy mën a xàmmee mu mel ne nga tabaxoon kër gu rafet goo xam ne ko romb rek day mën a xam ne kër gii kat liggéey nañ ci liggéey bu baax mais bëri na ñoo xamante ni ñàkk a liggéey bu baax mooy tax li ñuy liggéey lu yàgg gars yi dañuy liggéey lu yàgg foog na ñu ngi liggéey bu baax te baax ak yàgg bokkuñu mën nga yàgg fenn doo fa def dara kenn ñëw def fa 1 mois def fa lu ëpp leew li nga fa def soo fii moom def lu baax moo ëpp solo def fa lu yàgg nga ñëw entraîner xam nga lu diis lu baax ci sa yaram moo gën foofu nga ñëw def fi 2 heures de temps taxawaalu exercice bu ne nga def ko soog di dem moo tax focus mentalement moo am solo ñu def suñu dernier set fii bismillah yéen wax bismillah nag All right, some guy, you continue triceps. Boo koy def da ngay yéeg ndànk wàcc ndànk ne koy sàcc yenn saa nag su ma demee ba pare may bëgg a gaawantu def sama next set affaire yi gaaw may fàttee noppalu daal ñu def suñu deuxième set bismillah
sama gars yi gaawantu commencé leen yeexal ngeen yëg ni muy gën a méttee ana benn waay bu doon commentaire ne yow saay dafa wax ne su may entraîné damay gaaw sonn ni ma koy defee moo tax bëri na ñuy def nii fi mu nekk nii su ma doon def nii mën naa ci def 50 boo jëlee nag jël sa temps xam nga dugal sa loxo di wàcc ndànk di yéeg ndànk ci li nga doon def 50 6 sax boo fa yeggee sonn loolu moom maa lay challenge soo ko bëggee essayer nga def ko xool te force da ngay wàññi sa poids force. ñu def suñu dernier set last set mais ni ñu koy defee mooy dañuy def drop sets mooy suñu defee ba mat dañuy wàññi poids bi defaat ba mat 3 fois ok so ma woon leen ko ñu commencé fii mais bu gaaw nag la ñuy def di yéex su boo defee 5 ba 6 mën nga wàcc loolu neex la mën nga wàcc 10 5 non parfois 5 laay def wala sax 7 amul nopp la nag def last one bi 5 rek laay wàcc ay la ñu def one more pour triceps, one more exercise. God damn. Suñu dernier exercise bi fii lañ koy defee dips underrated exercise la mooy dafa bokk ci gars yoo xam ne ci exercise yoo xam ne mën nga dugg salle ba génn semaine bi yëpp doo gis ko def mais lu baax la pour sa dënn ak pour sa triceps. Pour sa triceps moom pour sa dënn ni nga koy defee du bokk ni ngay defee sa triceps right so pour sa dënn da ngay pousse nii di wàcc pour sa dënn pour triceps moom da ngay gën a jub di wàccee nii ngay jub straight wàcc. entraîné nañ ba pare tey parce que yéen a may gis tey ñoo ngi door biceps ak triceps dañoo bëggoon a boole delt maanaam fii ci side bi ak ci gannaaw mais fi mu nekk nii heure bi mi ngi bëgg a jot te dama war a dem ñibbi so dañoo def biceps triceps mu gaaw ñu dem mu teg lii fii yeah so biceps ñu ngi def 3 exercises triceps 3 exercises gars yi ma yàgg seetaan xam nañ ne man noonu laay defee sama entraînement daanaka muscle group bu nekk 3 exercises rek laay def bàyyi ci 3 exercises yooyu nag ci laay defee fexe ba am forme bu baax technique intensity mooy nga koy def lu métti ci booy entraîné nga gaaw xam nga doo rey temps ci entraînement bi so ñu ngi def fa lañ commencé sax ñu commencé ci hammer curls après ñu def barbell curls wax naa leen ne barbell curls daanaka man mooy sama favorite bicep exercise léegi te su ma doon rank bicep exercise yi moom mooy jël number 1 moom may teg ci kaw ak kaw kon dee leen def bicep barbell curls bu ñu jógee foofu ñu def incline curls incline ci bench bi nga koy defee mais da ngay yéegal bench bi tuuti di def nii
fàtte naa ko tamit après ci leen def seated bicep curls yoo xam ne ci bench bi nga koy defee da ngay toog normal rek def ko so boobu lañ mujjee def pour biceps bu ñu jógee triceps ñu def extensions boobu tamit ci bench bi lañ ko defee yéegal bench bi ndax ci nga koy gën a yéegee ci sa loxo ci sa triceps mooy fii nii wax naa leen ba tey ne te gis nga triceps fii daanaka 75% sa loxo bi yëpp triceps la mais gars yi fii rek la ñuy liggéey bàyyi fii so boobu fii lay liggéey mooy lii nii nga xam ne mooy lang nii waaw maa ngi sonn bu ñu jógee foofu ci leen def ban exercice lañ ci teg sax bu ñu jógee si extension yi ci leen def push down mooy exercice nga xam ne nii rek ngay def ngay téye rope bi nii di wàccee bu ñu jógee si boobu ñu def dips bokk na xam nga dips exercice la bu baax pour sa dënn ak pour sa triceps pour sa dënn bi da ngay xaw a kii nii tuuti jëm forward pour def ko pour sa triceps moom mën nga def straight rek di wàcc di yéegaat mu liggéey sa triceps bi. léegi kon mu doon daanaka 6 wala 7 exercices yu gaaw yoo xam ne jëlul temps ndax su ma jugee si bii rek damay dem ci bii su ma jugee ci bii dem ci bii yenn saa yi sax muy gaaw ba nga xam ne damay soxlaa noppalu pour ma noppalu ci biir exercice yi tamit gis ngeen ne ni ma koy defee ndànk laay def bëri na ñuy gaawantu boobu ñuy gaawantu mooy tax benn dañuy gaaw a gaañu maanaam seen yaram day gaaw a gaañu te ku gaañu il faut nga noppalu pour nga ñëwaat te diggante boobu ngay noppalu yaa ngi ciy rey temps bu bëree bëri soo li gën mooy booy entraîner nga jël sa temps def ndànk même bu fekkee ne sax sa poids da nga koy wàññi wala sa répétition yi du bëree noonu nga jël sa temps ndax suba nga mën a ñëwaat gannaaw suba nga mën a ñëwaat waaw loolu mooy tey bul def lu lay rey tey bu suba doo ko fekkee xam nga ba doo fekkee suba bokk kon defal loo xamante ni soo yeggee sa gàlle da nga mën a noppalu suba nga ñëwaat defaat leneen pour build muscle ci sa yaram. pour sama gars yi nag nga xam ne yàgg nañ maa seetaan te ñuy suivre sama vidéo yi bu baax a baax gisu ngeen dama commencé woon benn podcast mi ngi ñëw temps yi dama ñàkk jot bëri liggéey moo tax yenn yi du ma ci mën a dugg comme genre vidéo bu mel nii moo gën a yomb a defar ndax damay ñëw saat rek entraîner rek film ko daal di dem su ma demee edit ko dugal ko si YouTube. lu mel ne si podcast wala bi façon vidéo yi ma bëgg a dugal yu educational lay doon yoo xamante ni mooy gën a nice yu mel nii mooy gën a am importance muy bëri li ñuy wax exercise science biir loolu day jël temps moo tax sama gars yi ngeen may ma tuuti temps rek ma liggéey ci bu baax wala ma ko mën a dugal YouTube ngeen gis ko. kon ngeen seetaan vidéo bi ak yeneen vidéo yi ngeen abonné ngeen commentaire bàyyi seen question yi ci suuf ngeen xam nga partage vidéo yi pour sax xaaral ma wax ci WhatsApp bi defaroon naa groupe WhatsApp mais WhatsApp bi dama ko defar mujj gars yi di ma woo di ma message di ma woo lu bëree bëri ba mujj sax fi mu nekk nii mënuma utiliser WhatsApp su ma duggee rek day crash maanaam su ma duggee ci biir application bi rek damay génnawaat so sama téléphone dafa am problème wala WhatsApp bi moo am problème ndax nit ñi ma si woo moo bëri xam naa damay lijjanti beneen méthode boo xam ne danaa mën a communiquer ak yéen lu mel ne si comment section yi yenn saa yi may respond ci vidéo yi mais WhatsApp bi moom noonu la demee du ma ci mën a dugg ndax su may dugg rek application bi courage génne ma. waaw kon xam nga ngeen abonné ñu ngi leen di appreciate bu baax a baax gis nañ message yi gis nañ wax ju rafet ji ñi bàyyi si commentaire yi yenn saa yi damay bëgg a tontu mais doo mën a tontu yépp mais ñoo ngi appreciate seen wax yu seen support gars yi nga xamante ni ñu ngi seetaan vidéo yi ñi koy partager ñi ngi support yëpp ñu ngi leen appreciate bu baax a baax ngeen bàyyi benn thumbs up ci vidéo bi mu bàyyi leen foofu ba beneen yoon incha allah.